yaakaaru fukki Fatou Ndiaye tànn ci benn naan kaan yaay titulaire bi mani ku waxul dëgg wax fen xaw ma kan Faa Demba Maram Demba xaw ma Faa Demba moomu kooku la bëggoon nekk Sénégal te ñépp a jàppoon ni yow yaa koy takk xaw ma nan Faa Demba mi daan jël yërëm bind ci Bass Thioung jël dàllam def ci Bass Thioung jël otom bind ci Bass Thioung jël ay bien bind ci Bass Thioung nga dugg ci biir saalam mu jël ngan di photo Bass Thioung taf nga dugg ci biir Sambara Kusem mu taf Bass Thioung ku ko waxoon ni ko Bass Thioung dina ko trahir di takk Fatou Ndiaye danaan laan da ngay duul Mari Ndiaye Faa Demba sa gel la woon Mari Ndiaye Faa Demba sa gel la woon doo góor bu fidèle benn jigéen mënu laa satisfaire yow da nga bëgg a jigéen yow Bass da nga bëgg a jigéen boo fi amul woon le motif man dina ma yéem Adamo nag mu ngi sa kaw ku toj diggu datam ndayam la barki di moo Njaay moom boos fii la taxaw 2021 gii génnee ay kooyam le 23 janvier en 2021 11h40 la génnee ay kooyam taxaw devant tout le monde bu nee la dina la génnee say kooy picc bu lakk ci taat day bëgg moroom yaa ko teg sa bopp xoolal ma jigéen ji nga doon doxaan di ko katt mu ngi noonu de Aysatu dara safu ko Aysatu dara ñoru ko bandi la wëyu la kacapaa la dafa capable dafa coupable yaa ko tooñ nag man xam naa Aysatu ay at mësul génnee audio jàmbur mësul génnee vocalu jàmbur waaye Bass dama ne la dama ànd ak yow ànd bu sincère man duma la raayal sa diggu ginnaaw man duma la neexal dama lay wax dëgg duma la dépasser mais dama ne la da nga yàq xolu jigéen ñu bari nga toroxal sa sëy Fatou Ndiaye bis bu avancé mu am réussir man ma xàcc ci tarixa Cheikh Ahmad Tidiane Chérif yéene naa la ko de waaye dama ni la sëy bii bu demee ma xàcc ci tarixa Cheikh Ahmad Tidiane ku war njaq dalay war baadoola nga bandi nga wéyu nga caga nga man maa la ko wax ba pare yow da ngay wër ay taatu jigéen ngay wër bu tayee yaa ngi ci koddu bu subaa yaa ngi ci Mari Ndiaye Faa Demba ginnaaw suba yaa ngi ci Ayo Balde ginnaawaate suba yaa nga dem Gàmbi katt ji nañ la wax dëgg nag da ngay wër di katte da ngay wër di doxaan di naxaate da ngay wër di trahir ay jigéen di génnee seen xol yi ñii am nañu goitre ñii xalaat nañu ba am dépression ñii teg nga leen ci film ba xamatuñu fu ñu nekk nga wëlbatiku nag dem takk ki la neex te naan kaan yaay titulaire bi bu dee mooy titulaire bi yow yaay mbaam xuux bi Bass yow yaay mbaam ji yow yaay berkelle bi juddu ci gëléem nàmp ci mbaam doo dégg doo gis wéroo bu la neexee na nga mer bëggoo ku lay wax dëgg maa tay di la ko wax pure vérité de Sokono stress dama bëgg gars yi site internet yi man awma YouTube lijjantiwuma nday YouTube xaalis bu bëri boobu ngeen di gaje ci samay vidéo maa leen ko may tapote leen tey partagé lu ngeen enregistré yóbbu leen man gratis laa leen koy may TikTok bii dugguma fii di wut ay vie dugguma fii di tooñ dugguma fii di wut ay xaalis ku ma dab nag may ma xaalis ma jël ku xalam de sa jaayu kat barke ba yaay borom yéen a ngi dégg enregistré leen dugal leen YouTube duma leen dénoncé duma leen topp ci benn justice maa leen ko digal yóbbu leen ko fu leen neex ngeen gañe xaalis yéen ndax yéen la vie di tëbal yéen la ay enregistrement jàmbur yi yitteel kon yóbbu leen sama kàddu yii man maa leen ko digal yóbbu leen gratuite dara du leen ci fekk yow boo nee bëgg nga Fatou Ndiaye waxoo dëgg soo bëggoon Fatou Ndiaye avant nga koy takk avant nga koy kat da ngay muñ ba takk ko da ngay duul bëggoo Fatou Ndiaye bëgguloo Jaara bëgguloo Aysatu bëgguloo kudul sa bopp
Mari Njaay faa demba mi yaakaaroon ni bu asamaan si doon wadd mën na koo téye ndax yow guddi bëccëg ci moom ngay fanaan danga koo trahir. kon yow mën nañ ni doo nit ku baax dañ waxante dëgg. man nag ku yaru laa la ma sa jàppee mësoo génn di wax mësoo tontu waaye yaa ngi tontu yaa ngi wax yaa ngi gaar waale ci say musique bas ñun dëgg rek moo ñu fi teg. doo góoru référence doo jëkkër ju baax doo jëkkëru njëkkante gëmoo dara. Fatou Ndiaye mii bisa ngi ñëw dina jooy xatiit maa ko wax bu li may wax bu amulee dama koy rëdd ci Cheikh Ahmada Tidiane Serif ma dagg sama kurus. sëy bi du dem parce que danga cee wor ay nit yu bëri nga bëgg nag yow nekk ci jàmm mënoo teg say nawle ba fitna ba noppi ba pare bëgg nekk ci jàmm soo ko bëggee danga koy yéene doomu aadama yi def leen jàmm wax leen jàmm yàlla sunu borom mi jàmmalaate mën laa jàmmal ngay góor yàlla. jigéen joo gis mu tooy yow lan moo tax nga bëgg Aysatu mi nga xamante ne buy vidéo ay taatam lay génnee Aysatu mi nga xamante ne ay weenam mu ngi ci biti Aysatu nga xamante ni buy vidéo lu ko neex lay sol lu ko neex lay def am liberté ci boppam mu ngi toog ci pooju ndayam nag ci pooju ndayam la toog demul dikkul xam naa ko fii laay wax sax duma ko saaga mais WhatsApp damay saaga ndayam séq naa ko ak moom sama xarit la. yow ween yoo gis si TikTok bi nga doxaan ko du faat dama ne du Aysatu kase artiste boo xamante ni yaa ngi am 1 million abonné waaye teewul da ngay dugg ci vidéo xale yu jigéen yi di paccal seeni ween ñii di génnee seen xottu taat ñii di génnee seeni forme yow ñooñu ngay séqal parce que ñooñu yow noboo leen caga nga leen jàppee Aysatu mii caga nga ko jàppee parce que solu caga lay solu donc ko fekk muy toog di sol ay solu caga man mii dama ko koy wax billahi wallahi taalaay xolu jigéen moo fragile danga ko trahir yàq adunaam dik ko ni danga koy takk mu fekk la ba Barcelone fii sama dëkk nga katt ko sans capote mu toog ci diggu réseau bi di ko wax doo ko weddi sañoo jël kaamil nga teg ci sa loxo man mii ànduma ci loolu mais góor buy wor nga bas yow góor buy wor nga dinga daje kumba nag mu wor la danga trahir yow ñaata jigéen nga tas seen yaakaar gis nga àddina góor mënoo tas yaakaaru jigéen ba noppi dem yow di dund sa jàmm di am sa salaam mënul ne ku war a njaq war la dama ni gémmiñ bu waxul dëgg wax fenn kenn contrôle sa takkum jabar na nga ko takkee lañu contrôle bala may sëy ak yow nekk jigéen damay xool na nga yoree sa aawa jaara nga njëkk toroxal amul loo deful jaara wër di jooy jaara wër di naqarlu bi Adamo yoree say kooy war koo partagé jaara ma woo Adamo man seetaanuma laay bi parce que man nekkuma ci guddi gi naan damay seetaan ay TikTok di topp ay xuloo wala di topp ay kaa déedéet man damay nelaw ba doyal guddi nelaw laa ci xam man kenn duma fay naan man demal live guddi man guddi damay nelaw chez moi waaw futtee ko ba set tëdd di raay di daj di lamb di daj kon duma toog man yoomu ma man samay koy day marché man duma toog guddi gi yëpp di wax de man bu ma ñëwee wax leen samay ñetti dëgg bu guddi jotee bu ñu ma taaralee cuuraay dugalal ma woddol ma sër bu weex dugalal ma ci biir damay katt ndayu live bi dem dugg sama kër dugg sama lal sëy sama sëy ndax li ma yàlla jox mu ngi marché duma tappale nekk ci TikTok bi fanaan suba ba fajar di wax rek aw ma jot boobu ñu may woo ci lal bi ma naan maa ngi ñëw bébé maa ngi ñëw ba nga nelaw ma yokk su ndaak ñëw tëdd si sa wet man duma góor boobu de man góor bu dëgër ngay am dëgër këj taawlu caatlu
kon ku dugg ci takkum jabar man du ma la découragé ndax bi takk jotee damaa takk bi katt jotee ma katt bi ngénte jotee ma ngénte man takkuma jabar kenn di ma ko kattal may kattal sama bopp doom ju ma jur mu juddu am saakar yàlla ku ngeen gis ñu naan doomu chocolat amul saakar yàlla juruma ko sama yaay laa ko jëlee sama yaay jëlee ko ci yaayam ak baayam ma jëlee ko ci sama maam sàpp Gànna Jóob sa maam Gànna Jóob mari mun a liggéey Jóob am sa Jóob ak Biraan Jóob ca Waalo Mbóoj gér-géewa lay wax ak yow Bas Cuun bett nga ma billaahi wallaahi watallaahi bett nga say xarit bett nga say soppe bett nga say am di jàmm man dama la weddi doo dara laa la wax nga jël sa succès jël ko di ci ngandalu nga jël sa buzz dama ne Ali Mbaye Nder moo la dàqa woy téeméeri junni yoon masul def lu ñaaw lii Ali Mbaye Nder moo la yow mënoo woy sax Dame Sène sax moo la dàqa woy dangay sama xarit rek loo wax ma jàpp ci mais dof nga wéroo warkat nga traître nga dangay tuur ay rangooñu jigéen te góor buy bëgg def carrière di jàpp ay jigéen di leen katt koo katt di ko takk te lépp ay duul la yow sa carrière du yàgg sa carrière day yàqu léegi parce que Adamo ni mu def ba am say kooy Aysatu jox na ko te Adamo du suturaal kenn say kooy bu génnee yàqu nga Aysatu mi dugg naan yaa ma katee fii yaa ma katee faa loolu rek yàq na sa carrière yow yàq na sa carrière xale boo gis bëgg koo tëddee xale boo gis bëgg koo katt Bas Cuun yow rek jong woo fi te amoo koy bu rëy koy bu ndaw nga yor bu simol billahi Aysatu doomu xaraam la waaye du fen man xam naa ko du fen lu mu wax dëgg la Aysatu doomu xaraam la man xam naa ko sama doomu ndey la lu mu wax dëgg la du fen moom du fen gambien la wérul dof la moom li nekk ci xel mi lay wax li muy xalaat lay def ni nga ko kattee ak fi nga ko kattee ak kàppoot nga kattee yow da nga dëgër fit sax Bas Fatou Ndiaye buñ la wàllee sida wala ñu wàllee la hépatite B wala ñu wàllee la ay feebaru piste wala ñu wàllee la ay feebaru infection bu mu la bett Bas Cuun xale yi mu doon katt yëpp kàppoot la leen katteewu leen kàppoot yàpp ak yàpp la bëggul kàppoot ndax bu sa kooy tuutee boo jëlee kàppoot sa koddal dëgërul kàppoot bi dafay kepp sa kooy bi ba doo mën a dugal ci biir xanaa booy dugal da ngay ñoox ngay def ñoox da ngay katt ñoox sa sëy bi sëyu faj mer la sa sëy bi baaxul sëyu faj mer la sa sëy bi sëy la boo xamante du sëy bu baax sëyu faj mer la yow ki ngay sëyal sax noboo ko boo ko noboon respecté ko doo ko doxaan di ko fóon di ko filmer àddina yëpp di la gis yaa ñàkk a kersa Bas yaa ñàkk a kersa yaa ñàkk a kersa yaa ñàkk a kersa laa la wax sa noppi gi yëpp banditisme rek ngay def ay dégâts rek ngay def man nga woy manoo woy kebatu nga man taasu du ay woy Ali Mbaye Nder moo la dàqoon woy tey xoolal amatul buzz da daan jot ay 8000 messages léegi Ali Mbaye Nder kenn du ko message boo xooloon ci Fallou Dieng di nga réglé buzz bi nga téye nii xanaa laajoo Binta mécanicien barki démb moo njaay xewi na kenn waxatul waxi Samba Ka Assane Diouf bañ ko jëlee États-Unis doxandayam Sénégal dañ koo fàtte kuñ la dogal tubéy ngembalaang lay xaar Macky Sall moo fi nekkoon nëgër ni daaw di samp di bumi tey Sonko Jomaay fi ne àddina bi lu bëri la ñu fekkee man dama fekkee lu bëri wàcceel sa bopp nag te nga yam te nga xam ni data yi ci réew mi yépp mënoo leen boole yow di leen kat yaay kan Bas Cuun woy ma rek tax na yow lu la neex nga def parce que soko du dal sa kaw soko daal du la wax dara parce que yow yaa ma woy woy yéeg tagg yéeg musique yéeg yépp laay jël katt la fa ndeyam fële wax la dëgg nag ndax wax la dëgg dafa jot
barke démb laa la woo bi ma Aysatu woowee di ma wax say wax ma ni ko Aysatu bàyyil bul dem ci Adamo yow man maa lay protéger Adamo du ma ànd ak moom ci guerre su ma demee man bay nangu man li mu def nga xam ne man ñàkk naa pexe Adamo mu kett la fal ndayam mii bu demee ba am ci yow ay dëkk bas xam nga ni boo tëddee doo nelaw dama ni boo tëddee yow doo nelaw conscient tranquille doo ko am doomu aadama booy wut bës di wut succès na nga wutaaleel jàmm ak salaam ak xol bu féex xol boo xamante ni foo toog du def tëf yow mën nga gàddu 2 téeméeri ak ku jigéen ba noppi bëgg a nekk ci jàmm bas yaay kan waaye kesara mara waay xarak baytakum yow caga bii nga xamante ni moom nga fajee sa mer bi dama ni la jaara moo ko dàq aller retour jaara du moroomu ndayu Fatou Ndiaye maa ngi tàgg sax ku la naxa katt lëfal ndayam man billaahi man dëgg gi ma nekk nii man yàlla naa ci dee sama dëgg gii man barki Seydunaa Muhammad yàlla naa ci deewaale man yàlla naay wax dëgg ba katt lëfal ndayam man sama dëgg gi bu dee dëgg mooy reyee yàlla na ma katt lëfal ndayam man di wax dëgg di katt lëfal ndayam man di ñàkk nit ñi moo ma gënal man du ma wax katu dëgg di raay di macc kooy man du ma góor jigéen man damay katt ci bajo nàmpa ci ween bas yoroo data ba ma lay neexal yoroo ween ba ma lay neexal koy nga yor ni man te maa la ëppale aller retour looy jaay maa la ko ëppale dama ni la doo góor gu baax xool naa ko ba seetlu ko setantal ko doo nitu dara yow ab kuréel di support nga doo liggéeykat amoo goroo yatoo say nelaw doyul man bi ma lay xam ci ginnaaw Góora Mbaay nga nekkoon di ko aawul Góora Mbaay mooy boroom ala unda moo fi woyoon aawa ñaareel dafa xew diggu Ndakaar waaw xam nga yaay boroom Ndakaar kooku mooy sa patron te kooku man maay baayam man mii la daan topp sama ginnaaw du ma woy naan man móori mi ci Ndar ak móori mi ci waalo ali pend ball béy ma kumba sànjee ma dëggal ma ca waalo móore nga Ndar boo ko déggee móore nga waalo ma picce boroom cal gaas baayu nday mbaay séeri mami ma nga yaraax moom yabu ma te mooy sa patron désormais tu m'as déçu doo nitu dara amuloo kóllëre fi ma jaar ak yow mbaamu xaraam bi war naa gis problème di waaj a ñëw ci yow ma woola di la dimbali nga toj sa cottu ndey naan doo ma déglu nga bañ ne doo ma déglu naan man non so ko yow nit ku baax nga waaye man daal mënuma wax ci Fatou Ndiaye bul tudd turu Fatou Ndiaye bàyyil Fatou Ndiaye yow Fatou Ndiaye mii ngi takk nigérien yi ñoo ko pamtee ba doyoluñ ko dara génneel ndaw li nag comme takk nga démb fexeel ba mu am ndaw Fatou Ndiaye amul ndaw tey amul ndaw ëllëg ñépp ko kat Fatou Ndiaye ñépp ko kat caga international la li ma contre Adamo moo tax bu ko Adamo di wax may bañ waaye dëgg la man mii su ma demee bay dëggal waxi Adamo nga xam ne man dëgg rek moo ma ñor Adamo sa dëgg la fal ndey saa boo yeewoo sa dëgg la fal ndey sa yaay salbe ndom dëgg la fal ndeyam saa boo yeewoo waaye li nga wax ci Bastoun dëgg la soo jugee di wane say bëñ yu weex te bëñ weex na loolu deret ak lal dangay ree xale yu jigéen yi ba tëddee leen dangay ree xale yu jigéen yi ba katt leen te doo kattee kàppoot kooy ngay gattee kooyu neen bala ngay dee di nga am feebaru sida boo moytuwul ndax booy katta data boo xamante ni xamoo kooku ku mu daan kattanteel yow daal xew nga ci jamono siw nga ku la jox bajo nga katt xale yëpp ñëw nag ne tey da nga war a takk jabar nga dem tànn Fatou Ndiaye ñëw takk ko léegi xale yi nga diggoon takk tey xale yi nga tas seen yaakaar tey ñoom fan la ñuy jooyee kenn laa ci gis mu gën di jooy kenn laa ci gis mooy Aysatu moo gën a di geer ak yow dama ne xale ba nga kattoon Gàmbi Bastoun maa ngi yoway wax bu la neexee nga bloqué ndayu sama numéro trop bon trop con réew mi fii la toll man sama dëkk duma ko nëbbal kii ce soit ak